asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi ginnaaw bu ma leen siyaaree jox leen seen wàccuwaay di jéggalu bu baax di ko tàmbalee te xam naa ne moom laay jeexale di nuyu jullit ñëpp di ñaan ci gàmm gi ñu génn yàlla na suñu borom nangul suñu ñaan yëpp ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. vidéo yi ma mës a def yëpp bii bokk na ci yi ma ci gën a ñor maa ngi ñaan képp ku ëpp loo ko yaatal bu ñu laa jëyi ci bàmmeel yàlla na nga dajee ak ngërëmal yonent bi ndax na mel ne yow mii da jàkkaarloog man yow laay waxal ndax lii may wax intéressé na la intéressé na sa morom xanaa nag di jiital ak cant rek jullit ñëpp bàyyuma góor bàyyuma jigéen waaye di ci jiital nag sëriñ Mountakha ak kilifa diine yi kilifa aada yi waaye di ci toftal sama wasila sëriñ Khalil Lo xalifa sëriñ Cheikh Mbacke Lo Ngaabu wax dëgg yàlla bi ñu ma teewee jànnatu moo fa njëkk a ñëw ñu baree bari fekk seneen ma fa xam naa nag cant gi moom di tudd tur day métti li tax day métti mooy boo tuddee kii rek am koo fàtte te boo tuddee lim kii li moo ko ca des gis-gis yi mën naa wute waaye sant naa ñëpp gërëm ñëpp ndax lii ma jugee muy mbirum yoon mi ma nekkoon fan yi jànge naa ci lu bari li ñuy wax naan def lu baax ba lu bon fekk la ca déedéet man def lu baax ba natt fekk la ca laa koy jàppee ndax ki ma doon waxal lu baax laa ci jublu woon te bu ma xamoon ne bu ma ci waxee nii lay demeet dinaa ci wax waaye du ma ci waxee ni ma ci waxee kon itam maa ngi sant ñëpp ku ci jàpp ak ku ci jàppul surtout nag ñi nga xam ne ñooy samay dëkkandoo ñoo ciy jiitu samay xarit samay am di jàmm waaye sama famille nelawutuñ woon nekkuñ ci jàmm ndax damay gis ñoo xam ne leer na ma ne seen jàmm jeex na ndax seen yéene mooy ma ànd ak ñoom génn waaye lu suñu borom dogal la te sama borom bu bëggee jàmm bi bëgg li yàlla bëgg mooy am naka noonu may sant mboolem jànkatu xasaayit ñu ci bari ñëw nañ ñu ci bari woote nañ tubarkàlla di sant waxtaankat yi nekk ci yoonu murit di sant ñëpp waaye di sant nag influenceurs yi ñi ñuy woowee ay influenceurs surtout nag ñi nga xam ne ñoo féete ci TikTok bi góor jigéen mag ndaw kenn bàyyiwul bi ñu ma téewee am na ñoo xam ne amante wuñu woon ay numéro xamante bi sax demewul noonu waaye bi ma génnee envoyé nañ ma ay vidéo ñenn ñi dox naa bayam ci vidéo yoo xam ne ñoo ko defoon ci man te lépp di lu baax lii ma jógee nag léegi da ngay dégg ku ne la sax da nga ciy xamee say nit wala nangam man nag méréwu ma ci kenn li tax méréwu ma ci kenn mooy ñi mën a ñëw nañ ñi mën a wax nañ ñi mënta ñëw amoon nañ yéene ñëw yàlla nañ yàlla fay aw benn jàngat bu négatif bu ma ci am xanaa sant rek te xam ne bu ma nekkoon ci biti yàlla mën naa dogal ma am beneen jafe-jafe wala ba mbooloo ñu doon ñëw ci man mën naa am ñu doon mbooloo moo doon a ñëw ci leneen sama borom soppal ni ko ba mu demee nii wax dëgg yàlla am naa ci njàngat jànge naa ci lu baree bari waaye wax dëgg yàlla natt yi adduna yi ak jafe-jafe yi léeg-léeg dina la jàngal loo xam ne mënoo ko woon a jàng ci téere yi ndax jàng naa alxuraan waaye xam naa fan yi loo xam ne fekkuma ko woon ca téere ya te loolu bu toon ak natt bi du am kon sant naa góor sant jigéen sant mag sant ndaw di jéggalu nag ñi nga xam ni ñoom laa teg coono ndax sa way jur doon mag ba noppi di dégg ñu naan jàllal nañ ko defeere nañ ko te nit ñi am na ñoo xam ne mbir ni ñu ko déggee noonu lañ koy waxee te xëy na sax demewul noonu li ci mat a leeral bari na waaye du loo xam ni dañ koy wax ci ay réseau surtout vidéo bi li ko tax a jug mooy sant ñëpp rek tey xam ni lii man mayuma ci kenn tooñ ndax jàpp naa ne kenn tooñ ma lu sama borom dogal soxna si nga xam ne moo amoon nag maam góor mu ma jafe-jafe ak magam jooju nga xam ne ñoom ñoo àndoon ndeysaan merewuma leen jéppiwuma leen eenuma leen xasuma leen maa ngi ñaan sama borom defal leen jàmm ndax xëy na yóbbu gën a yóbbu fee jàppul woon ne noonu lay demee te xëy na sax jubluwoon ci woon loolu amaana tamit suñu borom moo ma doon tegul natt jaarale ko ci ñoom ba ab convocation jub wala plainte wala yu mel noonu waaye nag di sant sama mbokk policiers yi nekk jànnatu ak ñi nekk njaareen ñëpp bàyyiwuma kenn du ma lim ndax bu ma limee mën na ma faa tudd ku ma war a tudd wala ma tudd koo xam ni am na ñeneen ñu ma waroon a njëkk a tudd kon sant naa ñëpp gërëm ñëpp bu baax a baax te jéggalu ci coono yi xam leen ne daal man awma lu may naqari jàpp naa ne itam lu suñu borom tuddoon la ndax bëri na ñu ma ëpp tur di liggéey ci politique wala ñuy liggéey ci leneen loo xam ne liggéeyu ma ca te buñ leen téewee da ngeen koy dégg ci réseau yi du jàpp nañ ko te itam jàpp ma ne daraja ju ma sama borom defal waaye damaa jàpp ne daa am lu ma waroon a xamal kon sant naa mboolem koo xam ne àndoon nga ak man tiis bii àndoon ak man jafe-jafe bii te sama borom tegoon ma ko teggil ko boppam di sant ñëpp gërëm ñëpp bàyyuma kenn samay xarit nag awma seen fay samay am di jàmm samay wëllëre li olof di wax naan ku la gën ko muy waxtaanal moo la gën loolu xame naa ko ci sama mbir mi te xame naa ci loo xam ne du lu may wax lu may dox ba di ko jëf la ndax am na ay nit ñoo xam ne xaw ma woon ni sax àgg naa leen foofu te man maa leen doon gisal sama bopp ndax fa ma ne woon lu waaye def maa ngi koy gis ndax maa ngi woon ca giri ba kon foofu xamee naa fa lu bari xam naa nag léeg-léeg kenn tooñ naa ma am naa ko bëgg nga waxal ko nangam loolu moom amun ci jafe-jafe li tax amun ci jafe-jafe mooy xëy na lu sama borom dogaloon la waaye maam góor muuma ñu ngi koy ñaanal suñu borom génn ko foofu mu nekk ñuy waxaat Sénégal yëpp ñu gën ko jàppale ci anam buñ ko gën a mën a jàppale moo xam ñu dajaleel ko dara ubbil ko kañot ngir jëlal ko avocat mu taxaw ndax itam nattu la beneen ba ca topp mooy ku mënta wax la yeneen détails yu baree nag xamee nañ ci ni du noonu la ñu ci war a waxee te bu lii amutoon duñ ko xamee noonu kon fee ma jógee amee naa fa xam-xam boo xam ni xaw ma ko woon amee naa fa gis-gis boo xam ne gisuma ko woon kon maa ngi ñaanal maam góor ñing ñu naan ko maam góor moom mu randawul fii saret nga xam ni ci mbiram laa doon wax ba natt dal ma ci du ma tegg sama tànk ci côté boobu ndax booy def lu baax ba natt fekk la ci nga tegg sa tànk day mel ni yàlla taxutoon kon nag wax dëgg yàlla duñ ci tegg suñu tànk ñi ngi lancé waat message ñëpp ñu gën ko jàppale balaa yàgg mu mën a taxaw
ñu siise ko bu ñu xamoon kañ lay taxaw ak ñaata ci lay tëdd danañ ko bàyyi ak nangam rek jafe-jafe du am waaye ku sañoon buñ la teewee ñu xam ci yow ay retour yoo xam ni du doon luy négatif te loolu rek moo doonoon suñu yéene tey duñ ci tegg suñu tànk naka noonu di sant ay waa këram ndax mbir buñ la ko defloo ña la ko defloo ngi nat dal la ca ñu tegg seen tànk day mel ni kon lañ la doon defloo du dëgg waaye añ reer ndékki dañ ma ko doon andil boole ko taal seen oto def ci seen essence di yàpp nit ñi bi ma ñëwee fii tamit ñoo fi njëkk ñoo fi mujj di la woo di la message bokk ak yow naqar wi kon loolu awma ci lenn lu may regretter li ma def rëccu ma ci dara bu amee lu ma ci rëccu mooy ñi ma teg coono te waruma leen ko woon a teg ay mag ak ay nit ñoo xam ne ay kilifa kenn ku ne di woote jour gàmm ak ñoom xate kenn ku ne dagg yitteem ñëw sa waajur bu jigéen di mag sa waajur bu góor di mag dagg seen yitte di ñëw ak yooyu loolu daal moo ma ci xawoon a tiis lool waaye bu leen jàpp ni mere naa ci kenn mbaa ma xas ci kenn mbaa ma xalab ci kenn ñi ñëwut ak ñi même bu fekkonte ne am na ko ci wax leneen loo xam ne waroo ko ci wax sax méréwuma la damay jàpp ne wax ju ma waroon a dégg la te sama borom jaarale ko ci yow ndax man sama borom dama binde may nit koo xam ni bugguma dégg dara gëm ko ndax buñ la waxee ci nit dara nga gëm ko li nga dégg dalaa gën a neex ci li nga gis man li ñu may wax ci Ablaye Naar du ma ko gëm li ma xam ci Ablaye Naar lay jàpp li ñu may wax ci Alaaji Bara Fall du ma ko gëm li ma Alaaji Bara Fall wan loolu lay jàpp kon daal xam leen ni ab jaam laa bu nangu dogal sama borom doon ma natt teg ma ko teg na ma natt bi ànd naa ko ñi ma ko war a àndal natt bi jeex na sant naa ko gërëm naa ko sant naa mboolem julit képp ko jàpp kilifa aada yi kilifa diine yi kenn bàyyiwul man barki dem bi ma génnee di ñëw sama kër bi may jub kër gi damaa tiit mbooloo mi nga xam ne ñoo fa toog di la xaar ak itam bi asamaan setee mbooloo mi ñëw di la seet si fu ne kilifa jógee fa sa téléphone sax mënoo koo yor normal loolu damay jàpp lu sama borom naroon a def la te doon ko jaarale ci anam yi di sant nag mboolem ñu newoon ci réseau yi di ci wax ci communication yi déglu naa yëpp lu ci waay wax dégg naa ko lu ci waay jëf gis naa ko communication yi bëri na wuute na waaye sant naa ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax yéen ñi ma doon bëggee te sama borom rek tax ngeen dégg am naa jafe-jafe di ko dund di ñaan di am naqar ba sama borom dogal ma dellusiwaat kon nag le combat continue nugum mooy ñëwaat incha allah tey nag moom Baye Lahat Ndiaye moo doon wax nag procureur bu la woo du ne nugum danaa Baye Lahat Ndiaye léegi nag lépp lu may defati mbaa ma di ko wax bu ma ko xoolee ba jàpp ni baax na dama ko yónnee procureur bu Diourbel ne ko procureur mu ne ma ne ko vidéo bi mbaa amul danger ma déedéet ma door koy dugal lu neex yàlla ak yonent bi ak procureur daal maa ngi ci na ñëpp am jàmm sama gars yi dégg naa trop merci beaucoup